أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek mbokk yi ñoo ngi si Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji di ñaan leen gën a abonné si seen bi ñu bëgg a ñëw tàmbali si yóbbalu xadis tey ñu ñëw si xadis bi ñu tiim nii mu doon xadis bu am solo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tere la nga xamante ne mooy ñetti nit suñu àndee ñaan ñi wét di déewoo walis kenn ki parce que loolu mën nañ yaakaar ne yéen yaa ngeen koy jëw wala yaa ngeen koy pexel wala yaa ngeen ni toog di jéem a am lenn loo xamante ne yaa ngi koy jéem a tëral ngir moom moo tax ragal bi muy ragal si loolu wala mu yaakaar ne yéen mu am njort bi muy njort si yéen sa inna ba'da zanni ismun yenn si njort yi bàkkaar la moo tax yéen si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tere ñett suñu àndee dafa jël misaal si ñett nekk waaye rek bu dee mbooloo ñëpp wala 5 4 3 lu mën a doon rek lii gën a bëri dem déewoo bàyyi kenn ki loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam da koy tere moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne iza kuntum salasatan fala yatanaaja rajulaani duunal aaxiri xatta taxtalitu binnaasi ajla an yuhzinahu mu ne iza kuntum soo leen nekkee salasatan ñett mu ne fala yatanaaja bu mu déewoo rajulaani ñaar ñi duunal aaxiri walis kenn ki xatta taxtalitu ba ngeen jaxasoo binnaasi si nit ñi ajala ngir an yuhzinahu da koy ragalloo da koy tiitloo waaw da koy jaxaloo loolu yëpp moo tax yéen salaasim tere ne ñett suñu nekkee bu ñaar ñi dem wéet di waxtaan wëlis kenn ki bàyyi kenn ki su nekkee mu ne nag yéen salaasim mu ne xattaa taxtalitu ba ngeen jaxasoo binaa si nit ñi kon su ko defee rek ñu bàyyi ko xel képp ku ko doon def na ko bàyyi parce que yoon loolu tere la yoon salaasalaam boo ko tere waaw sa lépp lu yoon salaasalaam tere danga ko war a bàyyi waaw lépp lu mu digle rek ñu jëfe ko salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu